asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéene dellu si ak yéen ci yóbbalu bés bi. yow mi nga xam ne danga bëgg am ngërëmal yàlla ak yonent bi sallallahu ala muhammadin, bëgg am pajuk aajo ak say bëgg-bëgg tey ak ëllëg, na la wóor ne loolu yépp fenn rekk la nekk, mooy jëfee li yàlla santaane te yonent bi digle ko sallallahu ala muhammadin. boo ci jàppee rekk sax ca di ko jëfee ngir yàlla, bañ koo wàcc, dangay daldi am ngërëm yooyee, ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan Minaqoolil Xadiim. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra.